La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. muy bis bu rëy Cheikh Mbacke Fall di ko def moom sëñ Cheikh Ndigal sëñ Cheikh Ndigal gërëm ko jëloon ko jox ko jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacke mu koy liggéeyal muy dox di dox ba yegg si sëñ Cheikh Saliou mu nekkoon ci ndigalul baayam te mu séejoog sëñ Cheikh ba yàlla dogal tey jii mu daa toggi ndogu di ko yóbbul jàmbaari Serigne Cheikh Saliou ji nekk fii ñu ñag nuy géwali baayam di géwali sëñ Cheikh Ndigal na nekkoon ca ndog ya doon liggéeyal waa juróom bu baax sëñ Cheikh Ndigal ban yekkee ndog yi ba pare laa ni sëñ bi kat ñaanal na danoo bëgg a dem fee ngaabu te sëñ Cheikh doomi mbar de nuru mbar nu xam ne mbaray baayam Cheikh Roqee Fall la ni wooye baayam sëñ Cheikh Fall baay góor la ni wooye maamam Cheikh Moussa Fall maam Cheikh Fall Babul Mouridine njàmbaar yàgg naa feeñ genn yàgg naa daan sëñ Cheikh Mbacke mi maamam ju baax ji moo ne woon sëñ Bamba jox naa la sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor sama jom ji nag moom laa lay liggéeyal ba làq sa ngërëm waaye nag sama ngor gi dama koy téye sàmm ko sama digganteeg yow ba li ma fasanteeg yow du fecc ko jaarama maam Cheikh Fall maamam ju baax ji waaye gàcce ngala ma gaynde xel koom ndax njàmbaar yàgg naa feeñ gaynde yàgg naa daan doomi mbër de nuur mën xam ni mbëree baayam gaynde nag du jur muus gaynde rek lay doon kon bu melul nii tooñ ndax kat ku sa waajur bu baax wi nu ne Serigne Cheikh Ndigal Fall gaynde xel koom kuy sa maam nu ni bàyyi góor ñi kuy sa maam Cheikh Moustapha kuy sa maam Cheikh Fall Babul Mouridine nu tuddal la sëñ Mbacke Madina. sëriñ bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare
leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan bis bii nu teew yàlla nañ ko teew at yu baree bari barke maam Cheikh Fall mu doonoon ñaar fukki fani koor gi bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall gisanteeg sëriñ bu mag bi bis boobu moom la ñuy dundal moom la ñuy màggal fii ci kër sëriñ Cheikh Saliou daaray sëriñ Cheikh Saliou ji ci ngaabu ji dend ak kër Cheikh Béthio gi fi lañ koy dundalee ci tuut tànk yi at mu ne nag ma ànd koog njabootug sëriñ Cheikh Ndigal Fall gi di dundal bis bi fii di ñaan yàlla nag yal na yàlla guddal seen fan ñoom ñooñu ma koy àndal barke maam Cheikh Fall. yëg-yëg gi ma ci am naa ci yëg-yëg bu baax a baax ndax daaw bi ma ciy ñëw ak ren bi ma ciy ñëw bu ci nekk xam naa ne yokku naa am naa ci yëg-yëg bi ma ci am mooy dama bëgg maam Cheikh Fall ñoom ñii di ay sëtam di njabootu sëriñ Cheikh Ndigal Fall gi xam loolu cërale ma nag bis bi boole ma ci bis bi xam ne ci laa bokk bëgg naa cee bokk nu boole ma ci ndax dama bëgg seen maam yëg-yëg boobu laay am heure bu may ñëw damay am yëg-yëg bu bëgg maam Cheikh Fall rek waaw mooy nekk ci man. waaw soxna Aïda de xanaa àndoon ak moom rek alaaji baaram sëñ Falloo ma boole woon ak moom waaw ak soxnaam su ñuy wax soxna Faati Kebe teg ma ci loxoom ma ànd ak moom ñuy liggéeyal soxna jaara ca waañu maam jaara wa ba yàlla suñu borom dogal mu dem Màkka des fa ma desandi ca waañu maam jaara wa nag di fa liggéeyal soxna jaara ànd koog njabootuk soxna Aïda Ndiaye Badaloo ku ci mel ne soxna Aram Lo ak soxna Ndey Mbàkke soxna Nogay ak soxna maam jaara Ndiaye rakkam ma ànd koog ñoom nag ñuy liggéey ma doon seen jëwrin na ma doone woon jëwrinu yaa Aïda rek noonu laa doone seen jëwrin ba tey. bisimilah suñu Sidi kon boo leen gisee kooku bàyyi kàddu yi di soxna sun mbay amuk cofeel ci Cheikh Ibrahima Fall te di ko roy ci lépp moom dan naan buñ ko gisee rek sunu xel day dem ci soxna Aïda Ndiaye Badaloo ñuy sukk jaaraat ci bis bi di ko ñaanal yàlla yërëm ko woyofal suuf ci kawam te gàttandoo ko yërmandeem saa su ne te jëf ji mu doon jëf ci kaw suuf ba soxna Kumba Ñing mi di ko ci roy yàlla na ko walloo foofee mu ne barke Cheikh Ibrahima waaye jëf yi yëpp damay seede ni yemalewu ko fii daaray soxna jaara nii la fay def saa su ne waaye it moom it ndeysaan kam ko cofeel gi daa jëm ci Cheikh Ibrahima Fall te moom lay roy ñu ànd ci bis bii nga xamee ni lii nii lépp ci ay berne moo ko fàggu daal ne nag bisu Cheikh Ibrahima moom du ci des ginnaaw te xam na ni képp ku koy def rek moom nga koy defal ba boole na ceeg lu mu mën ak lu mu mënul ba noo ngi seede mbokk taalibe yi li ngeen koy jox yaakaar naa sax def cee dolli ndax it ab coono rek daa doy nga woor ba ngoon ba noppi bàyyi lépp nekk ci di xitma te mënoon a tëdd noppalu ndax ku ne xam na koor waaye nag lu baax yombut yàlla na ko yàlla fay te defal ko ci ndam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. laa ilaaha illallah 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 laa ilaaha illallah. tey jii di ñaar fukki fani koor ñu nekk fii Ngaabu di bis boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Ndigal moom soxna Ndeye Mari Sène moo koy def ba waajuróom bu baax wa yëkkatee ko joxoon ko Serigne Saliou boole koog sëñ Mbacke Ngunda boole koog Maam Ablaye Fall ñu nekk fii Ngaabu doon fi liggéeyal seen waajur bu baax doon ko liggéeyal tamit Serigne Saliou ba suñu borom dogal tey jii mu mujjati sëñ Cheikh Saliou nuy ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàgg fi lool ci wér ba li mu yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacke jàmbaar gi ak Serigne Touba suñu borom yeggale ko kon nag ma bàyyi Maam Ablaye Fall moom sëñ Cheikh Ndigal mu sànni ci kàddu ci bis bii nga xam ne kat day bis boo xam ne kat wàccaayu koor la muy bis bi nga xam ne tamit maamam ju baax ji ci la gisa woon nag Serigne Touba muy ñaar fukki fani koor kon ma bàyyi Maam Ablaye sànni ci kàddu Fall Ndiaga Yàlla.
Bismillahi mina sheytaani rajim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad xanaa kàddu yi sax du xam naa du jar muy gudd te ay kàddu cant rek lay doon ndax xam nañ ne li waral kàddu yi sax mooy woote daa yombut te fi mu ne jamono ji dafa xat moo waral bu ñu wootee kon mel ne ñëpp bàyyi seeni yitte kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax waaye nag di xamale ñi dikkal day mel na sànkuñ seeni waxtu ndax dikk nan barab boo xamee ni yaakaar nan ni te sax duñ wax ne yaakaar nan waaye dañoo am yaqeen ci ni ab rootukaay la muy kër Serigne Saliou Mbacké waaw nga xam ne àttan na bu doon ab sëf la daal bu ñuy sëf ci ab gileem wala dara dañ naan àttan na lépp rek moo tax daal barabu rootukaay la barabu fasukaay la surtout suñ jàmbaar ji di Serigne Saliou ñuy defee bis bi ci këram muy di fi def bisub Cheikh Ibra ñu xamoon ko lool ci cofeel gam ëmbaloon Cheikh Ibra xam naa sax danañ ci barkeelu dara rek pour ñu sax ñu daal koy jariñoo bokk na ci benn xista sax buñ leen di baaxee nga xam ne li muy màndarga mooy Serigne Saliou bëgg gëm bëggoon Cheikh Ibra ndax dafa am benn bis boo xamee ne moom Serigne Saliou li may nettali tamit Serigne Alaaji Lo moo ma ko nettali bis boo xamee ne dafa am dafa am ku ñëwoon ci Serigne Saliou indiloon ko ñetti gone gan di ko présenté Serigne Saliou waaye ba mu koy présenté Serigne Saliou ñett lañ waaye dañu ko kenn ki dama ko tuddee sama waajur wu góor kenn ki ma tuddee ko ku baax ki muy Serigne Touba kenn ki ma tuddee ko Cheikh Ibra waaye ba mu àggee ci tudd Cheikh Ibra rek sëñ bi dafa daal di jël kaala ga daa teg ci bëdd maanaam nga gis muy yëf ya tàmbalee wàcc loolu nag yaakaar naa cofeel fa la mën a yem te cofeel gu mel noonu tamit moom la suñ Cheikh Ibra ëmbaloon ko baax keeg Serigne Saliou kon wax dëgg yàlla kon lii war a am bu amee rek dañu xam na la war a am moo am kon ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp di leen ci ñaanal ak yokkute ba faaw te xam nañ ni sax te sikki saakuñ tamit ak yokkute ngeen ci jëlee yéen ñi si tàbbal seen ñaxt yëpp yàlla fay leen lu kawe seen njort yàlla na leen yàlla dimbali bu baax a baax te jàppandal mbir yëpp faj aaju yëpp barkeb Seexul Xaddim bis bi nag mooy di leen ko fàttali rek ak di leen ko bàyyi walaal xel bu baax a baax comme nañ ko defee woon rek te di leen ñaanal nag barkeb bis bi ak njariñul bis ji bu ñu si kenn ëppale waxtu wu ne nag jërul ñu koy sax fàttaliwaat kenn ndax xam na ne jàpp ngeen ko mooy dëppook 20 fan yi bis ba Cheikh Ibra jébbal woon ci Serigne Touba muy bis bu màgg bu tedd ci ñun tax te xam na ne ñun ñu koy woote yéen ñu ko gën a bëgg xam naa ne kon la jaroon ma wax yëpp sax tey sax suñu xol dafa sedd ba sax xam naa ne lañ bëgg a wax yëpp duñ ko mën a wax kon dañuy daal di yamale fii suñuy kàddu rek waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal fa yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah faal fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal man ko sey Cheikh ngok fa la ilaha illallah ma tabe ko ma yasin dawul fa la ilaha illallah la ilaha illallah ya yobul ko doomi Serigne Saliou Mbacké fa la ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah leen ziyaare bu baax. sëñ bi nee na mi ngi leen ziyaare bu baax a baax. di jiital ci ziyaare bi nuyoo bi soxna Kumba mi. nee na mi ngi jiital ci ziyaare bi soxna Kumba mi. di ko waxaat jërëjëf rek. nee na mi ngi koy waxaat jërëjëf rek. ndax lii nekkul tey la njëkk. nee na lii nekkul tey la njëkk. yàgg na ko def. nee na yàgg na koo def de. ànd koog mboolem njabootu maam Cheikh gi nekk. nee na ànd koog mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi nekk ci daara ji. kon nag mi ngi leen di santaat bu baax. nee na mi ngi leen di santaat bu baax. di leen gërëm. nee na di leen gërëm. di leen ñaanal. nee na di leen ñaanal. seen ngërëmul maam ju tedd ja. nee na seen ngërëmul maam ju tedd ja. ak ngërëmul sëñ Touba. ak ngërëmul sëñ Touba. yoon wi seen waajur yi aw. nee na yoon wi seen waajur yi aw. ñu aw ci ñoom it. nee na ngeen aw ci yéen tamit. dem ca ba def ci luñ ci def itam. nee na dem ca ba def ci lu ngeen ci deful woon. sëñ Touba amul tànk ginnaaw. ndax nee na sëñ Touba amul tànk ginnaaw. mbiram ca kanam rek la jëm. nee na mbiram ci kanam rek lay jëm. ngeen sant bu baax a baax. nee na mi ngi sant bu baax a baax. di bëgg ci xéewal yi. nee na di bëgg ci xéewal yi. tey ñaan mboolem ku ci def aw ñaqam. nee na mi ngi ñaan mboolem ku ci def aw ñaqam. mbaa nga def ci sab coono. nee na maa nga def sab coono. mbaa nga def ci sab dërëm. maa nga def sab dërëm. yàlla na ko sëñ Touba moom. nee na yàlla na la ko sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall fay. waaw ñu yàgg ko ànd bu baax. nee na nu yàgg ko ànd rek. sant nañu bu baax. nee na sant na daal bu baax a baax a baax. jërëjëf ah nee na bég na. jàmbaari sëñ Touba ji bég na. Mbàkke noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool di ko sàkku ci yow di am kontaan te nin ko fekkee ren ji fekke ko daaw jéeg fekke ko at yu bari waaye di sàkku ci yow ñaan bëgg nga ñaanal ñu rek ñu dem ba di fi yeew aw nag ndax bis bii bis gënu koo rëy ci ñun wax naa la ko léegi bis bi sa maam ju baax ji gisanteeg seen maam ju baax ji bis gënu koo rëy ci yoonu murit waaw yàlla boole ma ci nag ñoom it ñu boole ma ci ndax suñu borom yàlla mooy dogal waaye ñoom ñii lu jin njaaga te ñoom ñooy njaag ndax ñoom ñoo ma ci boole ñoo ma bëggal seen bopp ndax li ma bëgg seen maam waaw wax naa la ko ba tàyyi damaa bëgg Cheikh Ibra te ku bëgg Cheikh Ibra bëgg nga sëñ Bamba ndax sëñ Bambaay Cheikh Ibra Cheikh Ibraay sëñ Bamba ñoom ñaar kenn mu leen a tàqale waaw looloo waral seen booloo gi ngeen ànd yéen ñi nga nekk fii di sëtub sëñ Touba ñoom ñi sëtu Cheikh Ibra nga booloog ñoom ànd ak ñoom di leen digal lu baax ñuy def di leen tere di waxtaan ak ñoom noo ngi lay sant bu baax di sàkku ci yow ñaan di ñaan yàlla lii nu man ren bu déwénee yàlla nañ fi mu andi lu ko raw waaw ñaanaloon nga nu daaw yokku nañ nag. jataay bi du jataay bi tey ndax jataay bi démb la woon ndax seeni maam ñaari maam yi nii lañ ànde woon ndax yow day Mbàkke Balla sa maam Cheikh Rafal di maam yi ñoom sëñ Mbàkke ñii ba muy jàkkaarloog sa maam da ko wax ni ko jox naa la sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor sama jom ji nag moom laa lay liggéeyal ba laq sa ngërëm waaye nag sama ngor gi moom laay téye sàmm koog sama diggante yow ba li ma fasante yow du fecc ko pas-pas boobee nag nga xam ne nii moom la ñaari mag ñu fasante woon moo del si waat tey ci jataay bii ndax jataay bi Serigne Touba jataay maam Cheikh Rafal loolu du tey démb la woon mu mel ni nag jëmm yi taxaw day waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ñii may wax ni doomi mbar day nuru mbar loo xam ni mbaree baayam ñoom gët seen waajuru baaxu yi fii nu toll di jëf-jëf ju toll nii fa la seen waajuru baaxu yi tolloon raw góor ñi fii nu toll di jëf-jëf ju toll nii fa la seen maam ju baax Sëñ Cheikh Fall baay góor tolloon raw góor mu mel ni nag yow sa maam ju baax ji maam Cheikh Anta borom ngërëm ak dërëm kooku nga xam moo liggéeyal Seexul Xaddim ba laq ngërëmam boole koog nag fasaaxa ñaan goo xam ne nii ñaan gum ñaana mu dal ko sëñ Saliou Mbacké nga di ko liggéeyal di sa maam borom njurul borom xabbaan borom ndoka borom njàppndal borom njoowaan ga borom xay ga borom Touba ki nga xam ne moo jël ndaw ñi defar leen ba kenn ku ne yaa ngi jëriñ sa bopp kooku mooy sëriñ Saliou Mbacké kon ma dégg dama Mbacké jotaay bi yàlla na ko yàgg teere tàllal leen loxo yi sëñ bi ñaan nangu leen ñaan teew xamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp te wax bis bi moom dafa fee xam ne lool yàlla na ko yàgg fekkee ci barkeb Serigne Touba bu fi ñëwoon daaw ñëw fi ren xam nga ne bis bi tey am na yokkute tey nag ñii nga xam ne ñoo ko àndee muy njabootu Serigne Cheikh Ndigal nekkoon fii ci daara ji nga xam ne chaque ñaar fukki ko ni koor gi ñoom ñëpp dañuy àndandoo ñëw ci daara Ngaabu gi ànd koog mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon nekk ci daara ji
mu nekk mbir moo xam dafa rafet lool waaw ñu toog ak sëriñ Mbacke Madina nga xam ne fii la nekkoon ci daara ji ñu ak moom lépp rafet tey mu bàyyi yitteem yëpp ak jotam ak lépp daal di ñëw ci bis bi waaw ñu koy laaj rek Fall Yaram yëg-yëg beeg ak bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax di sant Serigne Touba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall di sant Serigne Saliou bi ñu ñëwee fii nag ñu ngi siyaare waa daara ji ci njëkk muy Serigne Sall Mbacke nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal yàlla tawfeex ba lim bëgg ba li ko sëriñam ba bëgg a liggéeyaloo ci Serigne Cheikh Saliou fii ci daara yàlla defal leen ko nam gënee barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Serigne Saliou bis bii nag bisub tawfeex la ndax bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la sunu rakk ju baax ji muy Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall ñu gën ko xam Serigne Cheikh bu Mbaali moo di ko taxawal fii ci Ngaabu sax ñaar fukki fan ci koor gi muy bisub bi nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay bi Mouridine tase woon ak Serigne Touba Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwuñu woon jamono lu dul xettali mbindeef yàlla yi boo xoolee Serigne Touba mi ngi naan irham jami xal wara ya haadi rada yow yàlla su borom yërëmal mboolem mbindeef yi kon moom bi muy ñaan yërmande yàlla ñaanul jullit wala murit wala xaadir waaye mbindeef yëpp la yaaral lañ la ñaanal moo tax irham jami xal wara bi mu tukkee ci géej gi ba nekk ci biir géej gi coono bi mu daj ba nga xamante ni benn dong buñ ko togoon benn nit mu faatu nee na natt yooyu yëpp mu ni suñu borom xam nga lan laa bëgg nga defati ij'al rujuhi ila qawmi sahadatana wa takfina yawma jam'i xalqi niiraana nee na yow yàlla natt bi nga xamante ni natt nga ma ko ci géej gi na doon sama dellu sa nit ñooñee mu doon seen taxe loolu la Serigne Touba wax mun ñoo ñàkk wax Serigne Saliou ndax moo ñu ci loo xam lañ yar Serigne Saliou Mbacke yàlla doon li ngërëm ci moom damay wax ni dama seet waaye damaa gis ni Serigne Saliou léppam daaram la lépp alxuraan la ba ci këram gi nga xamante ni moo nekk Touba ci wetu jumaa ji ñun ji ban fay nekk xale gan doon fa nekk ay weer nit xale gan bu fa nekk donte ñaari weer nga fa am wala weer lu mu gàtt da nga fer ijji loolu seetlu naa ko ci këram gi kon Serigne Saliou léppam alxuraan la léppam daara la ba ci këram sa daaram la kon ñu ngi koy sant bu baax bi ñu yàlla tawfeexalee ñu nekkoon ci ay loxoom ñu ngi sant bu baax a baax ndax xam loolu lépp tawfeex la buñ ci jógee loolu ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni ku wax ñaar fukki fani koor xelam daj ko ngir dajee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay bi Mouridine dañuy wax kaddu yoo dañoo wax ne woon Cheikh Ibra jàngut waaye damay wax kaddu yoo xamante ni kaddu arab la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay bi Mouridine moo ko bindoon Cheikh Ibrahima Fall nee na laysal quwwatu der kattan bi kusrati fi'li ci gërig jëf innamal quwwatu naka kattan man mooy ka nga xam ne malaka moom na nafsuhu boppam hindal xadab fa mere Cheikh Ibrahima Fall Lamp nee na kattan du bërig jëf nee na kattan mooy ka nga xam ne moom na bakkaram bu meree boo meree nga mën a téye sa bopp nee na loolu mooy kattan Cheikh Ibrahima nee na laysal jamaaw de taar bi xusni siyaab ci rafetug yëre innal jamaaw naka taar man mooy ka nga xam ne ahsana rafetal na an niyata yéene fii qalbi ci xolam Cheikh Ibrahima sol ay yëre yu rafet rek nekkul taar nee na taar mooy ki nga xamante ni xolam rafet na yéenam rafet loolu mooy ab taar
Cheikh Ibra nee na laysal xaqu der xel bi kasarati kalaami ci bëri wax inal xaqu naka xel man moo ko nga xam ne xaddama jiital na maaluhu alana fi xabri ji bàmmeel Cheikh Ibra nee na xel nekkul bëri wax nii rek neen déedéet loolu xel nee na xel mooy ki nga xamante ni jiital na alalam di ko def ci yoonu yàlla ngir bu àllaaxira bu nekkee ci biir bàmmeelam mën koo jëriñ Cheikh Ibra nee na laysal faqiiru den ñàkk bi sababil adami ci sababus ñàkk ne innamal faqiir naka ñàkk moom mooy ka nga xam ne faqara ñàkk na fii yawmil xisaab ci bisub xisaab ba nee na ñàkk